culte yéen Sénégal fii kan moo fi ñuy wax ne Sénégal république bi dafa laïque état du tabax ay juma état du participer ay gàmmu ak ay màggal ak ay ziar état bi sax du dem sax ñëw toog foofu sax di neexal tey maa ngi gis photo sànq photo kooku may bañ a tudd ñu koy woowee Soxna Batoor maa ngi gis mu toog ne dafay wasifa ku mënul saatul Fatiha dafa war a wasifa ki naan saatu ala Fatiha mu toog téye kurusam ñàngal guuxi la xam loolu mooy dëkk bu laïque. Ce pays n'est pas laïque, il n'est pas démocratique ndax la démocratie sous-entend la participation de la majorité à la prise de décision dëkk bi on nous impose des décisions yoo xam ne xamuñu fu mu jógee. Cette république là elle n'est pas sociale, la pauvreté ak les démunis ak les minorités kenn bàyyi leen xel. Parenthèse bu ndawam ci wax mooy fonction publique bu Sénégal pourtant texte moo wax ne saa yu fonction publique war a recruter ci biir administration ñuy wooye les handicapés ak ñi nga xam ne ñoo am motricité bu réduite maanaam les handicapés pourtant là l'État a l'obligation jël ci 15% si ñoom waxuma sax jël 15% état buy tabax ay bâtiment sax du bàyyi xel ñi nga xam ne ay handicapés lañ dañuy tabax directement def koy escalier partie bu ñu war a sóoraale ñi nga xam ne chaise la ñu am ak ñi nga xam ne ils ont une mobilité réduite sax état bi jëlu ko en compte donc cette république là faalewul ñi nga xam ne dañoo am laago ak dañoo wàññeeku. Donc l'article 1er de la Constitution ça montre que ce pays est un mensonge chaque fois damay leeral ni dëkk bi c'est un grand malentendu li bëri lu ñuy wax si dëkk bi fii du dëgg amul donc laïcité bii ñuy wax ak démocratique sociale moom wax dëgg yàlla su boo na ko gars yi xool ñu ko defee ñun constitution ñu ko bëgg bindaat dañoo gëm ni Sénégal c'est un pays de croyants composé de musulmans et de chrétiens majoritairement ñu gëm ni yàlla kenn la gëm ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñoom Jésus ak ñoom Moussa ak Ibrahim ñoom ñëpp ay yonent yàlla ñi nga xam ne kenn amul droit leen fooye leen blasphémer leen caaxaane ak leen toroxal ku ko def yoon dafa dal sa kaw ak koo mënti doon képp kuy kilifa ci wàllu diine war lañ la war a protéger loolu liggéeyu constitution la. Comment institutionnaliser la religion comment changer la constitution mu nuroog ñun lii mooy suñu défi ñun écrire une constitution qui est sénégalaise ndax la constitution actuelle benn ersatz la benn décit la sur la constitution française de 1958 léegi dañoo bëgg a bindaat constitution incha allah gis ngeen ni kon yi ñuy wax nii yëpp wax dëgg yàlla mënuñu laal lépp lu ñu bëgg a wax.